gars yi ba ñoo commencé vidéo bi nag képp koo xamante ni abonné go maa ngi lay invité nga gaaw ñu abonné te aussi ngeen partage vidéo yi ngeen like vidéo yi surtout da leen like bu baax a baax dañuy yokk doole. asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te jaajëfal képp kuy suivre ak bëggee Liberté d'Expression TV. Docteur Babacar Diop dafa àddu ci mbir yi nga xam ni moo xewoon ci diggante député yi te amoon benn député boo xam ni waxoon na sëriñu yenn député yi lu leen naqari ba député yooyu jóg song ko kenn ki dóor ko amoon siège yi fa jóg jigéen gi jëloon ab siège amoon du bëggoon a attaqué te ñu weqoon ko weq woowu noonu ñu ni dal na ci biiram la dal. Docteur bi nee na moom mbir yi moom la fa fekk. nee na bi mbir yi amee ndaw si doon résister wu di jéem a bañ waaye affaire yi dem mujj na ko gañe mu daanu bi mu daanoo moom moo ko yóbbu hôpital ñu defal ko liñ ko war a defal lépp ay caytu ya ca war a am yëpp ñu saytu ko saytuwaale biiram. nee na bi ñu saytoo biiram fekk nañ ci biir ba doom ndekete ndaw si dafa ëmb waaye ci biir ëmb boobu nettali gi docteur bi doon nettali ëmb boobu noonu ci la defee toj yu bëree bëri xam ma da ko programmé xam ma dafa juum. su fekkee da ko programmé def na erreur def na délit def na lu kenn mënul expliquer su fekkee dafa juum war na génn defaat yeneen vidéo mu rectifier expliquer nit ñi xamal carrément ni dafa juumoon waaye liñ gis dalul xel li tax dalul xel mooy dafa wax ci version française bi ni ndaw si bi ñu ko càmbaree ba xool biir bi gis nañ ni dafa am grossesse de 9 mois ak benn fan. maanaam ndaw si ëmb na juróom-ñeenti weer ak benn fan ndaw si ëmb na ko bi ñu ko wax càmbaree version française bi loolu la ci wax ndaw si ëmb na juróom-ñeenti weer ak benn fan loolu la wax ci version française bi mu dikk ci version wolof bi daal ni ndaw si ëmb boo xam ne si ëmb bu manqué ñetti weer la borom day gaaw a feebal day gaaw a def day gaaw a jaxasoog voilà daal ni ëmb bi maanaam daal wane ni ndaw si ëmb bi matul ñetti weer ëmb bi mooy na ñetti weer. kon muy ñaari version française bi nee na ëmb bi 9 mois et 1 jour version française bi loolu la ci wax version wolof bi mu ni ëmb bi matul ñetti weer ëmb bu matul ñetti weer kon dëggal na ci wolof bi ni ëmb bi matul ñetti weer léegi nag lii leen rek moo mën a am mooy benn mu juum ci communication wala mu bëgg a wax ak version française bi mu bëgg cee wax ak opinion internationale bi te gars yi xam nga dañoo aay ci loolu des fois dañuy def benn communication boo xam ni li ñuy message bi ñuy lancé dëgg-dëgg li ñu ci jublu mooy opinion internationale bi capté jubluwaay wax jooju mooy dugal ci benn wax boo xam si bëgg nañ mu marqué opinion internationale ban bàyyi seen xel bu baax a baax ci li xew pour mën a reprocher ña ko def reprochement bu tara parce que lii warul mën a nekk tayef koo xam ne dégg nga wolof dégg nga français normalement li ngay wax ci version française bi bëggee wax ci version wolof bi mën na laa yomb trop kon lii tayef la kenn du ko jàppee njumte déglu leen waxam ji da nga koy bàyyi xel bu baax a baax nag ndax damaa dëppale ñaari vidéo yi dañu ko bu baax a baax. C'est ça que je l'ai évacué au niveau d'une structure de la place, d'un hôpital de la place aux urgences en ambulance. Et sur place, on a géré l'urgence, donc les spécialistes ont géré l'urgence et ont constaté quelque chose supplémentaire. Elle est enceinte de 9 mois 1 jour. Elle est enceinte de 9 mois 1 jour. Et l'échographie a montré un aspect très grave de la grossesse. Voilà waxi docteur baa ngi noonu wax na léegi ci version française bi jëlaat ci version wolof bi weddiwaat boppam li mu waxoon ci version française bi mu weddi ko ci version wolof bi léegi nag na génn expliqué ñu ba xam benn muy njuum te moom ñëpp a koy def te boo juumee la cay topp ñëpp dinañ xam ne da nga juum boo joxee raison yuñ mën a nangu dinañ xam ne da nga juum nga excusé wu mu jeex. beneen bi ci tegu mooy wala mu nekk ak caay-caay moom ku nekk xam na ni ka koy def moo ko cee jublu dafa am leneen lu mu ci jublu loo xam ni moo tax muy passé message boobu mais loolu warul mën a nekk quoi ñaari version moom saa bu ñu àndee yow miy wax français bi dégg nga wolof bi ni li nga wax ci français bi mën nga koo jëlaat na nga ko waxee woon ci français nga waxee waat ko ci wolof donte mënu ko wax mot par mot waaye contexte bi nga wax ci français bi version française bi contexte bi version wolof bi mën naa am même contexte waaye bu amee ak juyoo rek ak caay-caay am na ci wala ak njuumte léegi nag génnal nga expliqué lan la ci asalaamaaleykum wa rahmatullah